asalaamaaleykum mbokki àdduna salaamaaleykum yéen ñi baaxoo di seetaan fii ñu xam ne mooy Jolof TV man Patin le Mytho nag tey damay ñëw rencontre leen ay quelques histoires waxtaan ak yéen si lu ndaw ndax jamono yii ñu weesu ku xam Sénégal xam ne Sénégal mu ngi tokkoor boos Sénégal mu ngi neex mais man benn affaire kese dama koy rencontré mu may metti chaque jour ñu envoyé ma benn photo jël benn politicien bu mag boo xamante ne lu muy wax dara du si dëgg di ma collage naan ma c'est Patin waaw kii nag lii yàlla dafa def dama ko fekkee te sama gis ngeen y a pas de sous-métier man nit dama bëgg nit bu gëm boppam nit même bu dee da ngay sàcc sa sàcc dafa war a am valeur parce que kii benn waa ji moo gën a bëgg jigéen ci àdduna bi wax dëgg yàlla waa ji dem di doxaani ji kër gel bi egg fa dugg ci kër gi 21h toog gel bi ne ko bébé suñu koñ wóorul daa bëri agression doo ñibbi mu ne ko man du ma ragal man bandi laa man du ma daw 21h30 mu ne ko bébé xam naa koñ bi wóorul mu ne ko yow xanaa xamoo ma man parce que du ma dugg man dama tul ba yàqu 22h bébé demal ñibbi xanaa bëggatoo ma ñëw seen kër bébé dama laa yërëm rek 23h bébé mu ngi guddi sa waa kër dañuy tëdd muy génn di ñibbi gis ay zeng di daanu tar mu daw ci kër gi wéy samanta yooy gaynde ay gaynde kër gi yëpp génn gaa yi xool ndekete da doon ngelaw di waaj a taw ay zeng di daanu waa kër gi da ko mais grand yow ana gaynde bi fii ay zeng ñoo daanu mu ne du benn seng day sengulu kon kooku nekkoon na nit boo xamante ne sax amaana am na valeur mooy toog na jox na boppam importance te amul benn importance gis ngeen Sénégal bii ñu ne Sénégal njaay fii Sénégal la benn bopp la kenn du ko xar ñaar te dina am loo xamante ne il faut que ma rencontre si waxaat si tuuti muy jamono yi passé lu si mel ni loolu dafa nekk loo xamante ne dafa nekk sama biir xol te foog ma wax ko mooy kaawu si mel ni kaawu Kouthia kaawu Ndiaye gars yi maa ngi jéggalu man Kouthia xam naa ko nii parce que bokk nañ tournage Tabaski Maris Ndiaye xam naa ko bu baax a baax maag moom mus nañ jógee benn dëkk di ñibbisi ma ànd ak moom oto bi bu ma déposé moo ko déposé ma ànd ak moom ba Apix Apix waaw ba mu won ma këram won ma soxnaam nekk ci benn salon mu présenté ma ko gis ngeen gars yi maa ngi jéggalu gis nga nit bu ñàkkee ay bakkanam non na rafet àdduna dafa war a rafet mais am na wax yoo xamante ne dafa ñaaw barki yonenti yàlla Muhammad loolu su ma deful woon émission bi tey sax damay jël sama téléphone def ko publier ko kooku dafa génn àdduna te doomu aadama bu génnee àdduna soo mënul wax ci moom lu rafet non noppil jógewaat nañ foofu ñëwaat nañ andeeti non Sénégal daal kenn mënul wax lépp Kouthia nag li ko dal nii kenn yéenewu ko mais leçon la day tax mu gën a xam fu muy teg tànkam xippi ay bëtam xool gis nga Sénégal lu fi yàqu jigéen la yàqu man nii man xam naa man am naa 10 gel mais man lu nekk lañ may wax dama sekkul ak yow appel vidéo non sekkuma ak yow appel vidéo xam nga même bu dee Kouthia wax yu mu doon wax booy bi sax neex na sax parce que sooy déglu vocal bi yaa ngi déglu muy siicu xam nga même bu dee neex na sax mais pour prochaine fois quoi pour à la prochaine mu xool maanaam ñu xool xam nga su fi nit nekkatul parce que version yi dafa bari
kii nee na lii kii leena lii man benn version rek laay waxee muy Njaay mu nekk nit ku baax xam nga nekkatu fi lu waaye mënu du wax si moom lu rafet jëmmu Seexul Xadim jëmmu Seydina Muhammad tey nag nekkuma di patin quoi dama leen di wax loo xam ne moo nekk sama xam nga man gaaw ma di ñàngal mais parce que sëñ Bamba damay ndeyu ñàngal de lu nekk ci sama xol tey laay wax xam nga ñu koy ñaanal fu mu tëdd yàlla na suuf sedd si kawam bu baax a baax di nuyu mbokki ak internet di woo nag waa diaspora waa Richard Toll waa Dagana waa Daara Jolof affaire baa ngi noonu tudd Jolof TV am na benn affaire buy signal da nga koy bës mu ne cocong cocong boo ko bësee bu defee cocong mooy abonné nga gars yi bay ci sa weewu tànka abonné leen foofu nga xamante ne mooy Jolof TV ndax man Patin le Mytho si laa ñëw rek abonné après mu jeex